Okay, comme ni lako taw afaramaren waxe won neew na la bayaguma te pare guma pour baye han ni ngi ci sawr ramadan mubarak sayng ma ñew fekkat fi sama mbokk baye fall yiñ tok baye wale ma lan ci yaa wa baye wale tour bi tafa afaramaren la tour bi naka la mustafa la bi mustafa okay toma bo gisee li liko waral moy dañu dugg ci sawr ramadan mubarak sayng me ndaw ñi seen koor danaka la yalla xam doyna sama genre bi motax ñuy laccé di leerlu di len ko tegal ñom ñi nga xamanteni manam ñu ci jang quoi ma bëggona xam tay bo gaddo sa tandarma ñu né Allahu Akbar dog jotna lan ngay wax avant nga lek tandarma bi wa bismillah ngay ñëkke rek bismillah bo paré nga lek may dégg ñu naan Allahuma xawma lan dal guduna mais xawma ko Allahuma la ko sund Allahuma la ko sund mais lool obligatoire la wala c'est pas obligatoire ah obligatoire man dama jiddu fek dégg ko rek mais bo julli tok ci siyana dem na ben moment nga naan ni sa baram lool luñ tuddu la ilaha illallah ngay wax La ilaha illallah ngay wax astaghfirullah la ilaha illallah astaghfirullah okay frère content na ci yow jajeuf baye fall ndaw ñi eh jang leen de la ilaha illallah astaghfirullah waaw comme ni la ko tafa faramaran waxe won neewna la baye guma te pare guma pour baye ñing ci sawr ramadan mubarak say bi bi legi ma fekk ci ben grand frère bu taxaw grand ma ngi lay siar jajeuf yalla yalla nangu siar maya ngam jam bu baax sant leen bu baax baax nga be ñi ci sawr ramadan mubarak sayim de wéru koor gi wér bu mag bi deug la waaw wér bu stade wér bu mag yo xamantene askan aduna bi ñepp dañ koy ñing ko doon xaar ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim fasiyene ci genn ak alhamdullahi rabbil alamin inshallah rabbi mais grand bi si je ne me trompe pas yaangi worté bo woré aussi yaangi julli yaangi julli de ok legui ñun dañuy wër di laccé pour ni mëna jangal ndaw ñi nga xamantene xamuñu té ñom ñi sét ñoo ñi sétane tay bo togué ci sidjarda bi julli ba amna ben instant nga nan ni sa baram lool mo tuddu nan sax lool moy ci bu dé ci dernier rak bi dé lool moy taya taya wa legui boy taya boy taya bon bu féké par exemple yaangi yëngal sa baram bi da nga nan Allahumma ighfirli Allahumma ighfirli Allahumma ighfirli après doga def taya bi at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tahibatu salawatu lillahi assalamu alayna ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kok moy ñaari baati sédé yi quoi mom moy jéxal julli gi moy jéxal julli gi ndaysan frère contane na ci yow yalla na yalla fay yu jeureujeuf koruk jama batay bayaguñu ndaw ñi jang leen ci lolu leer na nañ bayaguñu ak tafa faramaare la ñu dem xol leen andil leen ha e batay comme ni lako tafa faramaare waxe won neew na la bayaguñu baye ma fekkat fini benen grand frère mu tok kilifa gi ziar na la ñu leen ziar di leen fay ah ñi ngi ci sawru ramadan mubarak sayim waaw ma wer bu tedd ci la alcorane wacc ndaysan ci la alcorane wacc wer bu tedd la ben bisset khairun min alfi shahrin la mo gis junni wer waaw ben bis bobu rek waaw ndaysan gaay kon ñoko deggandoo ndaw ñi ubi len sen nopp ñi mais saway dama bëggon xam amna ben sa nga tok ci sidjada bi julli ba pare nan ni sa baram loolu num tuddu tayyala tayyatu lillahi la lool moy tayyada wa tayyatu bobu la bëgg nga jangal mako ma xam ko ma ndaw ñi xamul dara ñi tok wa faqlan tayyatu lillahi azakiyatu lillahi tayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin après nak nga soga selman wa ok grand bi legui ma beugona xam tay lan mo waral koor koor bu wer bu tedd la yalla moko wacc waxo ci ci alquran bu wer bu tedd bu gën avant yonentibi amna xet yu wessu woni dañ doon wor bako yonentibi ñowé nak yalla farlal len ko faral ko julli ñu wacce ci wat alquran ci wéru koor la wacc ok kon koor suñu borom moko santane waaw suñu borom moko santane mi ngi ko wax fan ci fan la ko wax ah dana sar ramadan allazina unzila fi alquran hudan aya bi mu nek si mu ngi ci bakara ci bakara suratul bakara waaw contane na ci yow grand bi jeureujeuf yalla yalla fay yi contane na lol batay yak tafala dama contane bayeguma te pareguma pour baye eh mo tane baye fali xamul ñu donde batay topu